amati na lu ëpp fukki bakkan ak benn day daal dinay rot ca Tiwaawan tribune yéene kaay daal di may xamal ne dëgg-dëgg ca lakk gi nga xam ne daal dinay am ca l'hôpital Mame Abdoul Aziz Sy Dabakh ca Tiwaawan fukki bakkan ak juróom ñaar moo ca mujjorot yéene kaay bi dama Amath Soumaré moo ko xam ne expert la ci wàllu management stratégique global xam leen na ni mbir yi dëgg-dëgg ëpp na fukki bakkan ak benn fukki liir ak juróom ñaar ñoo mujj faatu yéene kaay bi dee média bi ne ma liir yi daal dinañ leen di boole nag denc ci sëgug bax yaya waaye tam am na ñoo xam ne jàpp nañ leen ci mbir mi laas yéene kaay ne ma benn sage-femme lañ ca daal di teg loxo ak kenn koo xam ni ab aide infirmière la l'observateur ne ma tey laa lay xamal nag lan moo waral ñaar ñoo ñu teg leen loxo waaye tam ñeneen ñaar division des investigations criminelles fas leen yéene tegaat loxo ñoom it ñaar ñu njëkk ñu moom dañ leen jàpp ndax nee ñu dañoo bàyyi bébé yi ak seen cëggal guy dem seen yoon ci waxtu woo xam ne dañoo tëji buntu waroon faa teew ngir surveiller bébé yi yéene kaay bi ne ma boo moytul nit yeneen ñaar ci médecin daañu leen convoqué te daañu leen jàpp l'observateur ne ma ay tiktokeur daal dinañ leen di jàpp ak ñoo xam ne influenceur lañ leen duppee laaj leen daal di leen di bàyyi laaj ba nag tënkuwul ci lenn lu dul lan moo waral ñu xam le ni lim nga ëpp na fukki bakkan ak benn waaye tam joxe ay information yoo xam ne àndut ak yoon tribune yéene kaay na ma fukki bakkan ak juróom ñaar moo rot ëpp na fukk ak benn Amath Soumaré moo ko wax réew mi yéene kaay daal di koy dëggal tribune mel ni ku naan man Sénégal dee suñu gaaw a tàqalikoog jafe-jafe de xoolal ma rek la am ca Taïba Niassène nawet gi tàmbaleegul ab taaliba ñàkk na ca bakkanam bari na ci kër yoo xam ne saa si tembe ñi ngi ci biir ndox bi laas yéene kaay daal di may xamal ne nawet gi kay daar daal dinay faat ñaari nit ca Casamance benn xale daal di faat ci bassin ca Missira juróomi téeméeri kër saa si tembe daal dinañuy fees dell ki ndox ca Taïba tribune yéene kaay daal di may xamal ne boobu président Macky Sall day ma ngay xamal askanam ne leen pareeguma yéene kaay bi ne ma moom Macky Sall xamle na ni dafa bëgg nag ñetteel bi mandat Abdourahmane Diouf ci réew mi quotidien ne Macky Sall day daanaka dafa mel ni kaw la bëggal réew mi l'enquête quotidien daal di may xamal ne violence gi ni mu mel ci réewum Sénégal ñu ngi yéeg ndànk-ndànk ci Sénégal goo xam ne soo moytuwul fitna dina fi juddu tribune yéene kaay ne ma booba njiit la nee na moom ñetteel bi mandat bi nii bañ la bëgg las yéene kaay jox kàddu professeur Ismaïla Madior Fall mu xam le nag président Macky Sall moom mooy xool ndax bëgg na ñetteel bi mandat am déet su ko xelam mayee mën na koo def tribune yéene kaay xamal Macky Sall ñaari baat xamal kon nag dëgg-dëgg yàgg nañoo wax ne buur du mbokk waaye dafa mel ni yaa ngi koy bëgg dëggal xamal président Macky Sall ne ko barki Dembo Ndiaye Abdoulaye Wade la ko fi dal da nga koo fàtte jaxaan na ma gi ko sénégalais yi dundaloo ndax troisième mandat da nga koo fàtte yaayey wax nag ca presse nga xam ne ñoo nekk bitim réew ndax fii ci réewum Sénégal nag leeral waxub troisième mandat ci càttum réew mi lu war la Pape Moussa Traoré ci yéen kaay des médias xamal président Macky Sall ne ko même yonent yi ci boppam daal dina ñuy jeexal waxuma laak nag am njiitum réew en tout cas Macky moom xamle na ni jeexalagul te pareegul tribune yéen kaay ne ma moo taxit conseil constitutionnel daal ña ngay def la leen neex ci réew mi te kenn sañ ta wax yéen kaayub des médias bi ne ma ay dogal yoo xam ne jël nañ ko ñaar fukki fan ak benn ci weeru mai daal di koy xamle nag ñaar fukki fan ak ñeent furo dëgg-dëgg moom la conseil constitutionnel nekkee ci réew mi ko di jeene Abdourahmane Diouf da jàpp na ni cëggal guy ga Macky Sall ca ne lu njiit njaak ci jëfinuk réew mi ak segg gi président Macky Sall la moom Abdourahmane Diouf ci yéene kaay bi ne Macky Sall demul ay élection sélection la dem mooy xool nag ñan la bëgg àndal ci élection ak ñu bëgg ta àndal te loolee mën na nërmeel réew mi attention Macky Sall bu foogee nag jamono ji li mu nekkee dañ ko cee bàyyi day mi ngi bëgg taal réew mi bés bu quotidien ne Macky Sall day àdduna ak Jeune Afrique Macky Sall yi dem na ci Serigne Mountakha moo taxit bés bi le quotidien xamal ma ni coowal troisième mandat day ma ngay jubati ndax Macky si boppam xamle na ni la muy liggéey ci réew mi soriantoo na ak pare Ismaïla Madior Fall ne déggu leen ma de moom Macky Sall dong mooy tànn ndax candidat lay doon am déet booba le quotidien xamal ma ni Sall ngaari lam tooro day moom Macky Sall ma ngay neexal fonctionnaire yi jamono ji nag ma ngi ci police yokkal na leen seen salaire ba maar day taali ña nga xam ne nag ñooy garde pénitentiaire yi di yuuxu l'enquête quotidien ne ma Macky Sall ana lu mu digoon jàngalekat yi ba nii déggoo amul diggante jàngalekat yi ak nguuru Sénégal tey jii nii war nañu daje waat daal di waxtaanaat ci mbir mi terewul ñoom jàngalekat yi tribune yéene kaay ne ma daal dinañuy fas yéene daal soobu ci juróom-ñaari fan yoo xam ni xëccoo lay doon ak nguuru Sénégal mouvement national bu enseignant républicain yi di ko naqarlu Maïmouna Sissoko Khouma ci tribune yéene kaay xam le ni dëgg-dëgg naqar gi nga xam ne ñi ngi koy teg xale yi jàng ak seeni waajur warul ndax nag lan leen digoon gaayaa nga ca am na loo xam ne dañ koo fàttee def waaye waxtaan wi wu juwee daañu ko ca yokk jarul gréew yokk salaire bi am na te jàngalekat yi ci boppam xam nañ ni am na ñenn ñi nag lañ leen yokkal lañu xeeb waaye coow li mooy waxtaan a koy saafara la war jamono ji ci réew mi Maïmouna Sissoko Khouma ne mooy jàngalekat yi ak nguur gi daal di joxante loxo ngir ñu mën a liggéey Sénégal ndax coow li mooy xale yi bu nu jàngul ëllëgu Sénégal dina lëndëm lool booba leeruk Serigne Mountakha day gaa yaa ngi koy yëgee fu ne l'indépendant yéen kaay daal di may xamal ne moom Serigne Mountakha Mbacké day ma nga woon ca Ndakaaru ay junni taalibe daal di koy fekk ca Colobane nag daal di mel ni bësug màggal terewul politiciens daal diñ fay xëccoo ba mar day taali Masaalikul Jinaan googee président Macky Sall xamle fa ne dana fa taxawal ab morgue ak poste de santé vox
Populi daal di may xamal ne moo tax it Macky yu fay daal dina fay lalal basang président Macky Sall xamal ko ni ko sëriñ bi moo ko yor wax ko loo bëgg te lu mu wax loolu la ñuy def xamal ko ne nag Macky Sall liggéeyal nga sëriñ Touba te ñun taalibe yi nag duñu sëkk jëf bés bi yéene kaay ne moo tax it Macky yu fay nee na ku ñu faale la te ku ñu faale it ñu fal la libération yéene kaay xamal ma ni coowal Sweet Beauté li day jeexagul dossier ba daal dina yeewuwaat parquet ba xamle na ni Seydina Omar Touré duñu ko woolu ndax dañ koo dàqee ci gendarmerie beneen ba mooy doyen des juges déglu na ñett ciy masseuse waaye ñett yépp dañoo dëggal ay kàddu Ndeye Khady Ndiaye xam le ni nag ñaawteef yooyee ñuy wax amul woon ca Sweet Beauté las yéene kaay ne ma bul daaneel te xamle woon ni Sadio Mané day la mu xamle mooy day bàyyi Liverpool yendu leen ak jàmm